Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu fadawa ilmi. Ngeen bàyyi seen xel ci turi yàlla bi képp koo xam ne dangaa bëgg nga dund te doo aju ci kenn du la yërëm buñ bu lay reedu sax ci gémmiñ na nga ko di def mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ñeenti téeméer la ak juróom-ñett fukk ak ñeent 484 la mooy tolloog almaalu annaasu da nga am nit ñi da nga am alal am na ku toog na xanaa sëñ bi moom la def tey déedéet ñi fi nekkee am mbëggeel moo leen fi andi ñi fi nekkee am mbëggeel moo leen fi andi waaye da nga ko def 484 mooy tolloog annaasu almaalu da nga am alal da nga am nit ñi da nga neex nit ñi te mooy tolloog xayyun qayyum yaasin boo bindee xayyun qayyum yaasin 484 la mooy tolloog almaalu annaas 484 la mooy tolloog alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum te nitu yàlla yu bëri nee nañ ismul azam fa la nekk kon noo koy liggéeyee boo xëyee suba balaa ngay génn nga def ko lim boobu 484 boo bëggee tëdd guddi nga def yaa xayu yaa qayyum yaasin 484 nga def loolu ba 484 jours loo sumb mu sotti loo jéem mu ant loo dogu yàlla may la ci ndam yàlla na yàlla barkeel yaa rabbi